Salam gars yi jafe ko bizarre bi moi ça va super bi gars yi tey dañu ñëw si vidéo bees vidéo tey bi nag dama leen wan nu ñuy amee mooy Chris mooy Sorloth ak Vigor c'est-à-dire mooy 3 points yi nga xam ne mbëkk rek la ñuy def moom boo sentir bi full bi nga am ak ay mbëkk donc gars yi c'est-à-dire comme man paquet ma de bësuma parce que dama leen wax nooy def ba am ko c'est-à-dire li nga xam ne mooy kii bi événement bi nii mooy 777 millions de téléchargements je pense loolu la voilà donc moo tax moo leen gars yi dañoo may ay missions yi tout affaire yooyu mu ngi nii 777 ay full pièces yi mais mën nañ dugg ba pare ngeen xool voilà gis ngeen 300 pièces comme ça boo remplir objectif yi day may 300 pièces fii nii boo duggee 7 jours ñu may 77 pièces boo duggee comme ça suba su ma duggoon ni chaque jour booy dugg tamit day may 10 objectif yi ngay remplir saa yoo remplir day leen mayaale 10 donc gars yi loolu tax ma wax leen xoola ngeen gaaw ngeen lijjanti ko gis ngeen pièces yi ma jot a am li 170 pièces déjà 300 pièces bi ñu ko si boolee ak lay yeneen ni mën naa am 500 pièces te 500 pièces yooyu noonu mën naa si paquet affaire parce que affaire bi mën naa si tenter mais booy tenter nag voilà comme ça tricks bi laa leen jox ngeen essayé ko mais man jënduma voilà comme ba nga dem nii je pense loolay yokk say chance am ko sax te boo leen ko amee ngeen wax ma tamit comme def nii Chris boo bësee takk après nga bës nii def nii enregistré lañ ko fenn quoi def nii xool inspecté ba pare nii après Chris da nga koy bës lu bëri yoon di bës mën nga bës ba ay 10 fois yooyu noonu après nga wàcce ba suuf nga yéegalaat bësaat ko xoolaat et tout nga tànn mais sa xaalis bu bëree je pense si ngay ëpp chance am ko parce que 100 pièces c'est pas forcément nga am soit boo ko amul di nga am zone yi jege affaire yi nii donc gars yi loolu laa leen mooy tricks bi et tout te balaa loolu maa leen wax ngeen dajale pièces dajale leen lu bëri loolu mën a am dajale leen comme ça ngeen mën a am crise bi parce que booy ku am crise bi moom ak yeneen joueur koo si am baax na centre mbëkk ku koy joué moom bii full bii ngay am te ñi ko jotee am nañ ma wax si commentaire yi ndax ñu confirmé li ma wax boobu ndax ñii ñoo dàq mbëkk si jeu bi quoi voilà donc gars yi vidéo bi jeex na ma leen wax ngeen like vidéo yi partager abonné voilà gars yi c'est important gars yi abonné leen partager